moom dafa naroon a dem sawara te teewut daf laan jaamu yàlla bu baax a baax te dëkkut ak benn nit boo xamante si nii mën na koo ameel àq ba mu yóbbu ko sawara. loolu sax nan la war a mën a nekkee. maa ngi leen nuyu baax di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay waaye tamit di leen wax su fekkee abonné go ngeen daal di abonné waaye tamit daal di like vidéo bi daal di koy partagé ngir ñu bëri bëri daal di ci mën a jot ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax daal ni addaalu alal xayri ka faa'ilihi kii tegtale lu baax mi mel ni ki koy daal di def. histoire bi nag ñu leen nettali jëlewuñ ko ci hadis jëlewuñ ko ci alquran waaye nag dañoo ñëw juste pour nettali leen ko ngir ngeen daal di ci mën a jàngatee bu baax a baax a baax. moom nag dafa fonkoon jaamu yàlla lool waaye tamit daal di ragal yàlla lool ba waraloon mu daal di bañ a ameel àq benn nit daal di dem ba ci àll ba daal di fay dëkk menn moom kase ngir kat jàpp na ne su defee loolu du ameel àq benn mbindeef waaye tamit du ameel àq ñi nga xamante ne ñoom ñooy nit ñi te it su defee loolu xëy na su faatoo suñ borom subhanahu wa taala mën na ko ci yërëm daal di koy jéggal dugal ko aljana. dund googu nag mu daan dund métti woon na lool ci moom ndax kat yóbbi woon na ko ba lekk gu baax sax gum lekk danaan ko të ba tax su basaanee bëgg a lekk naan def mooy meññit yi nga xamante si ni ñoom ñooy sax ci suuf comme lu mel ni bisaab wala yeneen ak yeneen yu mel noonu la daan daal di jël su paree daal di koy baxal daal di koy mën a jëfandikoo loolu nag daal di woon nekk dund gu mett ci moom. benn guddi ci la nekkee di jaamu yàlla ba mu yàgg ay nelaw daal di koy dikkal ci ni mu toogee noonu rek di daal di nelaw bi mu nelawee daal di nekk ci ay gént yu metti gént yu diis gént yi nag mooy dëgg-dëgg histoire bi. géntam googu nag mi ngi gént mu mel ni yawmal xiyaam dafa daal di taxaw ñuy woote di atte di woote di atte ba nit yegsee ci moom daal di koy woo bi mu daal di ñëwee nag xelam doon na xalaat kan yi bi mu nekkee ci àdduna moom kat doon na jéem a jaamu yàlla waaye tamit doon na jéem a def lu baax waaye tamit jàpp na ni ameelul àq kenn ci mbindeefi yàlla yi. bi mu demee nag bañ ko commencé atte moom nag commencé woon naa xaw a naagu tuuti jàpp ne suñ borom bu ko daal di atte ci ay jëfam dina daal di dem aljanna ci noonu ñu koy atte di ko laaj mu mel ni kon dundam ci jaar-jaar jëfam yëpp yu baax la daanaka jëfam yëpp yu baax la yeneen yi nga xamante si ni baaxul woon doon na ko daal di tuub ci àdduna waaye benn boobu nga xamante si ni moo ko daal di téye benn boobu lan la bi mu demee ba nga xamante si ni pare na ci lañ ko xamal ni ko yow lekk gi nga xamante si ni daa nga ko lekk muy comme exemple bi ma leen joxoon lu mel ni bisaab bi mu laan watt daan ko lekk ndakate ay mindeefi suñ borom dan laan ci ànd ci daan dund comme lu mel ni melentaan ak yeneen yoo xamante si ni dañoo am ay ruu ci la laan jëlee bu daan baxal daal di baxalaale jëf lekk googu nga xamante si ni daan ko jëfandikoo saa yu daan ko def chaque jour daan ci jëfandikoo loolu noonu dalaan ci rey ay mbindeefi yàlla ci li nga xamante si ni moom la laan watt muy bisaab boobu noonu exemple bi ma leen jox rek kon loolu moo nekk li nga xamante si ni ci lañ ko téye waaye nag ci yërmande suñu borom ci la daal di koy jéggal ñu daal di koy dugal ajana bi mu yeewoo nag ci la daal di xamee ni ay jëfe yu baax bëri na lool waaye yërmande suñu borom subhanahu wa taala rek moo ko daal di mën a jàllale liñ mën a jàngatee ci histoire bi mooy kani nit ki war naa fexe jéem a jaamu yàlla jéem a def lépp lu baax waaye tamit daal di ñaan yërmande suñu borom soo xamante si ni faatu na ndax kat néewuñu nit ki dafa daal di war a toog rek maanaam ni man taay na maa jaamu yàlla mooy yërëmee su ma faatoo amaana mu yërëm ma dugal ma aljanna nit ki warut a baasi woo foofu nit ki fi mu war a baasi woo mooy balaa moo xaar yërmande suñ borom dafa war a daal di jéem a def lu baax li moo nekkoon histoire bi ñu jox leen dig daje ci vidéo bi ñu jëm mais bu leen fàttee liker abonné waaye tamit daal di partager vidéo bi jaa ngeen jëf